noonu. huitième combat. parce que yéen a boobu jox ko ñàkk laajal Naafal wax ko Soxlaaw ba nu mu mel. wax ko Soxlaaw ba nu mu mel. Soxlaaw ba nu mu mel wax ko ko. ndeysaan mu ngi noonu. ndeysaan imam teral na ma. imam teral na ma. kenn du teral séeréer. kenn du teral séeréer teral law bay géwal nag aja huitième combat de la soirée kon su 4-4 bàyyi ma rapporté bàyyi ma damay rapporté. waxal ba si kanam. ndeysaan mu ngi noonu. li ma waxoon si ñaar ñee moo ñëwaat fii. bii 2 pieds droite la. ndeysaan. 2 pieds droite la bee 2 pieds gauche woon. kuy dem dañ lay gis. yaa xam ak ki nga xamante ne mooy Zambou Malika ak yaa xam mbokk yi at bi souffle na huitième combat de la soirée Zam. moom la ñu jàkkaarloo noonu dëgg wàcc rek moo ci am. Zam moom la ñu jàkkaarloo noonu ndeysaan. Zam lañ jàkkaarloo non yaa xam lañ jàkkaarlool. yaa xam lañ jàkkaarlool mooy. yaa xam passage. fii nag crochet droite. yaa xam ak Zam. moo mën a def impact. yaa xam passage Zam. parce que dañoo jàkkaarloo. yaa xam suñu bëre bu waaw mais kii féetee nii bërekat la. borom ngeen bulu zone li. mooy yaa xam yàlla xam musuma ko gis. mooy yaa xam tey laa koy soog a gis mais bërekat la. mooy yaa xam. waaw yaa xam. ndeysaan jaxaay la bàyyeekoo dafa waane. jaxaay la bàyyeekoo. ndeysaan ba léegi. ndeysaan. dañ la ne bay sa wewu tànk. moog Zam. waa jaxaay sentir nañ seen bopp si journée bi tey. dëgg la ndax promoteur bi moo tax. moo tax ma wax la loolu bay. sa wewu tànk bu jàppalewul jaxaay kenn lay jàppale. waaw. félicitation Meta Zam. waaw mu ngi préparé arrêt droite nag. ñoo ngi ci ba léegi. may ko ñoo ngi ci ba léegi. en tout cas màggal sëñ Fallou ñu ngi koy waajal. sëñ Fallou yi dañu war di maye. dëgg la mais sëñ Fallou buy jël. dafa fay jaarale nuyu ki nga xamante ne mooy Pape. ndeysaan. ay doon na ko arrêt droite léegi. loolu ci nañ ko. ba léegi ñoo ngi ci. Léato ay doon na ko arrêt droite léegi. yaa xam nag day dagg rek wàcc. ndeysaan moom yaa xam. waaw day dagg rek wàcc moom yaa xam doonaat na arrêt droite léegi moom yaa xam. ñoo ngi ci ba léegi. yaa xam passage ba léegi. Zambou Malika. waa Zambou Malika. moom lañ jàkkaarloo. Zambou Malika. Zambou Malika lañ jàkkaarlool yaa xam moo ñu wan ginnaaw. kii di yaa xam moom day dagg wàcc chaque jour day dagg wàcc doxee gauche wala doxee droite. encore une fois ku utiliser sa crochet droite yaa ëpp atu si biir combat bi mun nga caa kaawote sax ba léegi ñoo ngi Léato. ndeysaan. aja ba léegi. yaa xam cokkaas na léegi cokkaas na waaw. comme yaa xam day wut buntu. arrêt droite lay andi boobu ba léegi. day wut buntu. yaa xam ak Zam. ba léegi ñoo nga ja. yaa xam ak Zam. yaa xam dooraat na léegi. ndeysaan huitième combat bi la. huitième combat. de la so xoolal yaa xam. xoolal yaa xam jam bi. mais biti loxo lay door ba léegi. déedéet li jeexalu la mais da koy appel pour mu jóg rek. te ay. aca ba léegi. ay lambu xala la. cokkaasaat na ko droite léegi biti loxo la koy door bu dalee si bët bi nag day def effet. ba léegi ñoo ngi ci ay door na ko arrêt droite bu dal léegi. gisoo ba léegi mu ngi koy gëdd ba léegi da koy xoolal da ko bëgg a dóor arrêt droite ndax mu jóg bu jógee rek mu mën a def lu mu bëgg a def gisoo jóg na. aja ba léegi Léato yaa xam mbër mu waane la. ndeysaan mu ngi noonu. yaa xam ak Zambou Malika. Zambou Malika. ba léegi gisoo mu ngi diree ko moom Zam dafa mel ni dafa consigne coach lay bëree parce que ba léegi jógul. après ñu ñëw si combat spécial bi. aca ba léegi ñoo nga ja. Kaw Baba ak ki nga xam ne mooy ndigal bu Grand Médine. Kaw Baba ak ndigal bu Grand Médine. combat bu neex la. ndeysaan bu baabu Malika ngi noonu yow. waaw. lan day seet na petit loo. mooy tuus noonu. tey ndeysaan ñaambul production moo ñëw noonu. taxawal loolu. waaw Zambou Malika ay échangé nañ ko jàppante nañ. ay wàcc na Zam diggante day jeex wala Zama ngay dóor. ñoo ngay xeex. arbitre may ñu loolu. dóoral ma dóor la daw na jàpp ko fu dëgër. dóoral ma dóor la. yaa xam loxo càmmoñam sëq na bu baax jàpp na lu muy def day simeeku wala ba léegi ñu ngi bëre diggante Zam ak yaa xam. combat bi combat. wallaay ba léegi ñoo nga ca. jàppante ba léegi. tey Bébé Liss bëre na bëre bu sew. aca ba léegi ñoo nga ca.
xoolal ma ngay yaa xam ma ngay cof. waaw ma ngay cof. yaa xam ma ngay cof. ma ngay cof. xale baa ngay cof. ah yaa xam gisoo. ndeysaan mu ngi am na lecture si lamb ji door na léegi wàcc na. wàcc na lu muy def ñu ngi bëre. waaye Sam xoolal yaa xam ma ngay. yaa xam ma ngay door ay kor. cof ma ngay cof ak loxo. waaw ma ngay cof. ak loxo gauche ba. mais fi mu teg loxoom dara wóoru ci. moom yaa xam. waaw mun nañ ko fiile romb ko. ndeysaan lu saaru bëtt lay doon. yaa xam déglu ko su 4-4. ndeysaan tey bu ma mënoon a dégg. ay bu la mënoon a dégg. aca ba léegi mu ngi door. door taamu naa ci nga jàpp ba mu dëgër. soo ko dóor. waaw di dóor di jàpp. moo gën a wóor. wallaay mbokk yi. ba léegi ñoo ngi ci. Zam moo nu woon noonu. gis nga fi mu teg ndengeñ bi. Zam gis nga loxo droite am fi mu ko kii nga xamante ne mooy yaa xam gis nga fi mu teg loxo droite am saa ñu ko fëlee day romb. li ma lay wax ne boo xamul da ngay laaj diggante Modou Lo ak ki nga xam mooy Balla Gaye premier combat gisoo fel na ko wàcc na foofu fel na ko fa ma la waxoon lay jaar mais da koo nand dafa teel a gis nga lamb lii la lamb lii la bëre téere la bu ñuy jàng moo xam luñ ko bindee français chinois wala dara parce que fii laay taxaw di gis loo xamante ne ni dama naan mbër bi lii lay def mais coach su nga waaw loolu moo tax des fois nag may ñëw fii su ma gisee kuy reporter damay bëgg ñu toog waxtaanee ko am nga benn jël na benn avertissement moom yaa xam ak Zam bu Malika waa mi-temps ndeysaan arbitre soufflé na mi-temps nañ xoolal xale bi ndeysaan xoolal xale bi daa mobilisé tey waa Jaxaay saf nañ ci saf mi-temps dem nañ ci mi-temps ba Zam bu Malika ak yaa xam ndeysaan dégg nga ñu naan ko zan bul mam nee nañ ko zan bul mamb dégg nga noonu Loso mooy tous noonu ñu ngi naan ñun Yaraax la ñu dëkk mbokk yi mu ngi noonu ndeysaan fii ci arène nationale Kaw Baba mooy ñëw après digganteem ak digal bu Grand Médine combat spécial bu neex la ndeysaan mais non méta journée bi moom digal nag dafa am si lu mu jógee ndeysaan kon bu ñëwee tey dafa war a confirmer bu baax a baax waaye mu ngi bëree xale boo xamante ne noo toll xam nga ne mbër dëgg fu ñuy xamee mbër mu jóge si defet war a dellu si waat retour de mbër bu mental bi baaxee si nga koy xam ndeysaan mais lu ci kanam rawul bët aywa deuxième mi-temps bi la ki nga xam mooy Zam bu Malika moo avantagé moo ñu woon ginnaaw moo avantagé parce que ki nga xam mooy yaa xam am na benn avertissement mais 5 minutes la ñuy bëreewaat bu ndam waa 5 la ñuy bëreewaat 2 fois 5 plus 3 la buñ tolloo ay avertissement bu dee mbër bu mag ba la 2 fois 10 plus 5 la man ngay waxal coach la yàgg naa toog si 16 bi mais coach gañ nga am victoire 16 bi da wala ankay si laa dëkk si nga jógee si laa dëkk dëgg la si laa dëkk des fois damaa gëj a ñëw nga may wax des fois boo sa damay seetlu en général sa defet yu bëri yéene moo tax parce que da ngay gis mbër bi doo am ku ko toogal 16 nga ñëw toogal ko 16 bëreloo ko li mu ñëw bëre leneen waaw loolu la mais loolu yëpp bàyyi naa ko parce que lu tax ma koy bàyyi moom mooy mën nañ la cee sanctionné koo yorul bul ko toogal 16 waaw moo tax gisoo yeneen combat yëpp damay aju ba mu passé ma soog a wàcc ndeysaan aywa ba léegi diggante yaa xam ak Zam ndeysaan di leen fàttali Zam mu ngi dëkk Malika yaa xam mu ngi dëkk fii nga xam ne mooy Jaxaay deuxième avertissement Zam yaa xam aywa sifflé waat nañ Zam benn avertissement aywa ba léegi laatoo ba léegi waaw aca ba léegi laatoo ba léegi diggante Zam ak ki nga xamante ne nii mooy yaa xam ba xarit nga ba léegi ña nga ca nee na
après commissaire central. day def déclaration. day def déclaration ñu ñëw jël ko. waaw. tey lamb. acca ba léegi. yàlla baax na. ba léegi. coof rek beru moo ci am. coof beru. waaw dóor ay coppe ca tànk ba lam cay def guitare wala lan mbot wala lan bërekat la. Zam bërekat la. bërekat la. da koo bàyyi tànk ba. newoon naa la chaque jour. jàpp ndig la bëre. waa dëggal Fallou ba léegi wàcc na bëtt na ko daanu na daan ci xaaba ci la ndam jàmbaar la. ci xaaba da ko wut def na njombe. ci xaaba ci la da ko ndam wut. lay la xëy la def na njombe. xale bi xoolal xale bi lan la yaa xam lan la ay waa jile nee nañ ko demal sa adversaire nee na Bouba ñëw waaye luñ sa teg nee na Bouba ñëw ma lekk. ndeysaan mais nee na Bouba ñëwaat ma lekk. Mor. ah nee na Bouba ñëw ma lekk ko. ah idi man lekk ceeb laa sa xam ndeysaan mi ngi noonu Bouba wa ngay daanu Bouba Malika ngay daanu Mor. nee na Bouba ñëw ma lekk ko. waaye Bouba wa ngay daanu nee na Bouba ñëw ma lekk ko. kay. kay yow.